أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen ba am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey dañu leen fas yéene indil benn secret boo xam ne mbokk yu baree bari dañ ñu ko doon faral di laaj muy ñetti turu yàlla yu gàtt waaye yu bari njariñ lool jëm ci wàllu bayre képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg bayre bu saf sàpp te wér lool fexeel ba def secret bii ñuy joxe waaye nag dinañ lay taayoo tuuti rek suñuy wax di wax mbokk yi ne képp koo xam ne da nga am yéene jëfandikoo bayre rawatina bii ñuy joxe bala nga koy jëfandikoo li ma lay digal mooy na nga fexe ba am kaaraange bu baax a baax ndax bayre kaaraange da koy jiitu bayre bu àndut ak kaaraange mën na dem ba nekk musiba ci kaw nit ki te xeetu turu yàlla yi dañuy ay turu yàlla yoo xam ne dañoo yéeme lool ci wàllu bayre moom moo tax nii ñu koy joxe ni ñu ngi digal képp koo xam ne da nga am yéene def ko wala nga bëgg kaa def na nga fexe bala nga koy def nga fexe ba wut kaaraange bu baax a baax mbokk yi bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal ci secret bi dañuy def ab fàttali kon niñ koy faral di defee ci suñuy vidéo di la wax yow mi gan ci page bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mañ nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ képp ku bëgg a def lu seet wala listixaar foo mën di nekk rek incha allah boo ñu contacter dees na la defal listixaar gu leer naññi bu dee seet nga bëgg dees na la defal seet gu leer naññi incha allah rabbi mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo foo mën di nekk ci àdduna bi mën nga def sa commande incha allah rabbi da nga ci jot ci ni mu gën a gaawee boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28. mbokk yi xanaa ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko muy garabi kàttan gu yéeme lool garabu kàttan gu bari njariñ lool waaye dañ ciy tudd tuuti rek ci ay njariñam mbokk yi bokk na ci njariñu musxam
garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax a baax. bokk na ci njariñ yi nga xam ne mos xam làmboo na ko dafay yokk day dundal wallax njaan. bokk na ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko dafay yokk kattan bu baax a baax. te amul benn gaañ boo xam ne dina ko def ci nit ki lu dul ay njariñ ak yeneen feebar yoo xam ne dina ko faj. ndax jàppal ne yii ñu ci tudd day yu tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko. képp ku si tawoo mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga jokkuñ ci 77 668 28 28 foo mën di nekk ci àdduna bi boo defee sa commande di nga si jot ci ni mu gën a gaawee incha allah rabbi. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi ne indil tey muy secret ñetti turu yàlla yu tedd yi muy jaamihu wadudu haadi. jaamihu di jàpp 114 wadudu di jàpp 20 haadi di jàpp 20 muy ñetti turu yàlla yoo xam ne képp ku yàlla dogal ba nga bëgg bayre moo xam nga bëgg ko ci wàllu saafara wala nga bëgg ko ci wàllu ndomba pour takk wala nga bëgg ko ci wàllu werdu bu mu ci man di doon incha allah boo teewloo lii ñuy wax lii ñu koy waxee nga defee ko noonu di nga am bayre bu baax. waaye nag li ma lay digal mooy bala nga koy jëfandikoo na nga fexe ba am kaaraange bu baax ndax kaaraange dafay jiitu bayre. te njariñ yi nga xam ne moom la ñuy joxe bu ñu sañoon nit ñi dañ ciy jariñu waaye kenn du ci loru te am na noo koy jëfandikoo rek boo amul loo jiital mën na mujj nekk lor ci yow loolu nag la leen bañam. mbokk yi képp koo xam ne da nga bëgg saafara booy sangoo boo xam ne pour bayre la fexeel ba def nii bindal yaa jaamihu yaa wadoodu yaa haadi boo ko mënee nga bind ko 1111 junni ak téeméer ak fukk ak benn nga bind ko boo noppee nga fexe ba wut doomi kooraay muy doomi wëtteen nga def ko ci. boo paree nga wut parfum bi ñuy wax bintul aswad parfum la boo xam ne parfum bu neex la te baax lool ci wàllu bayre nga def ko ci. fexe ba di ko sangu altine ak alxames bi si des da nga ciy raayo waaye ñaari fan yi nag moom da nga ciy sangu boo paree nga weddu ñetti tur yii nii nga fexe ba weddu ko 111 wala nga weddu ko 114 bi sax moo gën ndax mooy jàpp xadadu jaami. bu fekkee ne mbokk yi da nga ko bëgg a jëfandikoo ci comme werdu boo ko mënee nga di werdu lii nga xamante ni saaru xalwatu nga koy def rek bu ñu waxee xalwat nag nekkut xalwat booy tëju waaye nag da ngay jël fukki fan ak benn bis bu yàlla sàkk nga weddu yaa jaami yaa wadudu yaa haadi nga fexe ba weddu ko 5555 nga fexe ba weddu ko mbokk yi lu kii maane ngi nii lii kenn du ko weddu te nit ñi duñ la dugal si amul fukki fan ak benn. bu fekkee ne da nga kaa bëgg a def comme téere maanaam saaru ndomba fexeel ba bindulu yaa jaamihu yaa wadudu yaa haadi benn bu si nekk yaa jaamihu da nga koy bindu 114 yaa wadudu nga bindulu ko 114 yaa haadi nga bindulu ko 114 yii nii ngay bindulu boo noppee nga awee ko deru till ñetti gaaw tamit lay doon di de mbokk yi képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga def ko kenn laa wax mënu laatee am bayre waaye nag ni ma ko waxee rek maa ngi digal ñetti secret yi nga xam ne joxoon nañ ko ci ñetti turu yàlla yi bala kay kenn def ngal la na nga jéem a fexe ba am kaaraange ba pare ndax kaaraange dafay jiitu bayre. kon xam naa mbokk yi lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di la wax yow mi soog a ñëw tey topp vidéo yi boo abonné ko nga abonné yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi ba tey ñu leen di fàttali ne garab yi disponible na moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo ko man nga ñu contacter incha allah rabbi di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee
wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh